La Tribune Ndiaye Touba La Tribune est-ce que jotul ngeen génn baaloo Sénégalais yi àq nag wala da ngeen am kersa démb ngeen bind ne Ousmane Sonko day wuy ji tey fu ngeen jëlee information boobu yéen La Tribune loolu kenn xamu leen ci woon te ngeen a bañ a dugg ci oto yu yàqu yooyu nit Sénégalais yi bëggoon nañ leen gëmoon nañ leen bu leen boolee ci nag ca kàcckat yi ak fenkat yi da ngeen tooñ seen bopp tooñ borom groupe de presse bi ak ki leen di fay ñun moomu leen ñu de su ngeen ñu fenee fanaan ñu duñ leen baalate de te kàcc ngeen ñu démb benn yoon waaw la Souleymane Faye fenoon nga ma benn yoon dinaa la baal fenoon nga ñu fen ngeen ñu benn yoon di leen baal ñi ngi xaar ngeen fenaan ñu respecté leen te nit ñi te ngeen sérieux ngeen liggéey seen liggéey bi ngeen doon liggéey te bàyyi fen baaxut démb ak tey fen mënu fee màgg démb ngeen ko waxoon tey jii dindi na ko Ousmane Sonko wuy jiw tey wuy jiw ëllëg wala bu dee wuy ji ngeen publier ko Sénégalais yëpp gis bi Ousmane Sonko di wuy ji sinon bu loolu amul na ngeen baalu seen